xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Fatou Kama ñu gën koo xam ci turu Feuz te akub chroniqueuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te mu daal di féetewoo ci télévision bi ñu dippee Sen TV. waa police daal di nañ koy jébbal akub convocation si bi nga xam ne ci lundi bi ñu jëm la war a ñëw daal di ciy uyu cooloolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Fatou Kama ci wàllu boppam moom moo daal di publier ci compte Facebook am que ne lundi dañ koo convoqué ci commissariat central. nee nag lu sabab ñu daal di koy convoqué moom mooy que ne kii di Abdoulaye Touré ñu gën koo xam ci Pape Abdoulaye Touré di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom moo ko daal di porter plainte te ne loolee moom moo sabab ñu daal di koy jébbal akub convocation ba tey si li ni mel kookee di Fatou Kama ñu gën koo xam ci Feuz waxu dëggantaan lu sabab kii di Pape Abdoulaye Touré daal di jël akub plainte daal di koy gàll ci ndoddam waaye lu leer ba am moom mooy que ne kookee boo moytu diffamation ak diffusion de fausses nouvelles lañ ko nama daal di toppee ndax day toog ci télévision bi ñu dippee Sen TV di jël kàddu yu mel ni xeme di koy yekk waa parti bii di Pastef di jël kàddu yu mel ni xeme di ko yekk premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye tamit di jël ay kàddu yu mel ni xeme di ko yekk képp koo xam ne dangaa nuroo gis-gis ak waa parti au pouvoir li ni mel nag mun naa daal di sabab kookee di Pape Abdoulaye Touré mu daal di jël akub plainte daal di koy teg ci ndoddam donc lu leer ba am moom mooy que ne kii di Fatou Kama ñu gën koo xam ci Feuz ci lundi bi ñu jëm jébbal nañ ko akub convocation si bi nga xam ne kii di Pape Abdoulaye Touré te akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moo ko jël daal di koy gàll ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.